Salam alaikum daleen ak jàmm ci Dakar ñoo ngi le 7 janvier 2026 fii ci Dakar heure bi nag moo ngi toll ci 13h13 waa ji ngeen di gis ni animals mu yor téléphone waa ji ab sàcc la lu tax ñu wax loolu bu di caméra de surveillance yi dañ koo filmer en live and direct muy sàcc bu doon mbir mu ñaaw trop parce que waa ji ko gis xam ne moom jëmm la te ku mu sàcc xale bu ndaw la nañu dem seetaan vidéo bi xool nu mu procédé balaa loolu nag ñu ngi ni ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko sur ce mën nañ dem. Defal ko traîner ka. Comment ça fait? Et moi, on est tourné le roi. vidéo baa ngi nii premier constat bi ñu mën a def moo di waa ji bu mu jëlee téléphone bi dawul benn yoon loolu nag ci cas yu bëri yu mel nii dañ koy gis di waral noonu nag mu di suñu dawee dañuy attirer attention mooy waral ñuy dox ndànk daal di génn ci vidéo bi nag erreur bu ñu mën a ràññee mu di ñàkk conserver seeni objet de valeur wala nekkee foo xamante ne dafa am ay nit de leen bàyyi xel seeni affaire bu leen ko nangoo teg foo xamante ne nit da ciy mën a teg loxo gars yi à chaque fois ñoom ay opportuniste lañ ñoom suñuy dugg xalaatuñu benn yoon sàcc mais suñu amee occasion bi suñ ko gisee rek dañuy agir bu leen di mës a bàyyi seen appareil yi sans surveillance même su fekkee ne 10 secondes sax bu leen ko nangu di bàyyi jamono ji nag borom appareil bi moo ñu wóor waa ji def lii ñoo ngi ñaan donc ngeen partage vidéo bi au maximum de personnes pour que ñu mën koo identifier encore une fois ñoo ngi ñaan na ngeen abonné ngeen like vidéo bi te yi ngeen partage ci sa ñoo ngi waxante ba beneen suñ beneen jàngat sur DK Dakar